politiciens yi soo bëggee gis ab workat boo bëggee gis workat képp laa wor ak wor bi ngeen xam nit moom mën naa mucc ci ay nax waaye mënut a mucc ci ay wor xam nga wor moom kenn mënu cee mucc wor moom koo wóolu rek boo gisee workat xoolal politiciens yi yéen ñi ngeen ci xamoon xool leen déglu leen kenn ku nekk ba nga ko xamee lam daan wax ak li mu wax démb ak li muy wax tey ci ay mbëgg jëm yu soq ku bi jaaw kooku bu la waxee ne li muy wax li may wax baax na nga gëm ko te laa neex rek politiciens yi yéen a ngi bëgg a yàq Sénégal jikko yi ngeen di wane gone yi di ci teg bët suñ leen ci royee ba mu sotti Sénégal gépp a yàqu nit koo xam ne kii doo wax li ngay def doo def li ngay wax aw fen ak dara nga yemale day nekk ci biir mbooloo wax fa fen woo xam ne bu subaa balaa ngoon nga weddiwaat ko ci meneen mbooloo doo bàyyi xel ña nga waxaloon ci suba loolu ku man loolu bu la say njaboot royee boo léegi gis fi réew sax da nga ci am problème kon politiciens yi xoolaat leen seen doxin wi ñaaw na lool te bon tey da ngeen defee nit ñi dañoo amul xel am na ñuy xel dañ cee mënu dara waaye nit ki moom boo ko waxee mu dañ nga waxaat ko mu dañ nga waxaat ko mu dañ boo ko waxaatee bu ne waaw it dafa am kersa waaye xam ne day dañ. gouvernement bi tàmbale ci Macky Sall Moustapha Niasse doyen des juges sëñ Bassirou Gueye yéen ñett yi di am ngeen ay responsabilités yu rëy ci réew mi ndax àgg nañ ci fi mu ne politiciens yi yàq nañ politique ba xam ne lépp lu xewati lu ne yéen ñett lañ koy jiiñ yéen war ngeen cee seetal seen bopp nag ba nga xam ne dañu xam ne li ñuy wax du dëgg ndax kat lii fi xewoon mbëkki démb kat coow laa ngi ne cobbay waaye kenn ku nekk am na noo ko xalaate ku nekk nag xam nga jëla cay dëgg sa yoon dajay nekk wala sa yoon mañ caa nekk nag waaye ñëpp xam dëgg gi gono yu ndaw yi sax xam nañ dëgg gi lii nag li muy jur baaxut li muy jur mooy da ngeen di àgg ci nag lépp lu ngeen yëkkateeti nit ñi contre ko te du ngeen ci man dara da ngeen dem ba wax dëgg sax dëgg gi bu ngeen ko waxee nit ñi weddi ko te du ngeen ko man def da ngeen ko mën a régler parce que yéen a ko ji kon assemblée bi ragal leen yàlla loi bu ñu fi tëral mu jàll de yéen a ko jàllale waaye da ngeen ko waxaat ci kanam yàlla de loi boo xam ne day yàq diine li nga xam day yàq ngor boo xam day yàq jom nga ne mu wóor la nañ xam ne lii baaxut bëgg ab salaire tax nga wate ko ba mu jàll ñu jaarale ko ci kaw doomu aadama yi wallaay da nga taxaw ci kaw kanam yàlla wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda bu kere nga da nga xam ne loo ko jëndee woon jaru ko te yéen a tëral loi yi nag te yéen de bu ngeen juboon te mbaandoo te def seen liggéey loi bala nga ko wate dana nekk loi bu leer nañ ñi boo xam ne du lor kenn bu la ko gouvernement wataloo bañal bu la ko opposition wataloo bañal su ngeen ko watee ba noppi jox ko exécutif bi nga xam ne mooy Macky Sall ko nguuram te yéen a leen di contrôler te mu wóor leen ne buñ jàddee ngeen teg leen ci yoon bu boobaa ñoom duñ mën a wàcc yoon wi. loi yéen a koy tëral jox ko justice bi di àtte ngeen di ko contrôler su fekkee ne loi yi jaar na yoon ngeen contrôler justice mu jaar yoon kon su boobaa dara du xew kon lu xew yéen assemblée yéen yi nga xam yéen tëgg loi yi te yàlla tëgg ne loi ba noppi ngeen lànk ne loi yàlla bi du fi jàll tëgg seeni loi teg ko ci kaw nit ñi leen def leen neex xalifa nit ñi xamuñ ci xam nañ ci dara lañ leen di jural nag mooy wan leen gannaaw rek kon xoolaat leen seen bopp te xam ne doxin yu baaxut nit ñëpp ko xam nag ku wax ak ku waxut doo nga fi nekk waaye ñëpp xam li xew tappale yoo mën a def lu mu jan ni nga ko xamee rek la ko nit ñi xamee dañ cee mënu dara waaye bis dana ñëw nag ñu war la ne xam nañ li nga doon def bàyyi leen xel ci lii opposant bi mere président bu mu leen tax a jàdd ci yoon woo xam ne du yoon président ak nit la kuñ fal rek waaye nit ñee leen fal nag yéen itam nit ñi ngeen bëgg a jot su président bi jaaree yoon fa lay alhamdu bu jaarul yoon itam yéen na ngeen fexe ba jaar ci yoon waaye am réew kenn du ko taal président de la république noo ngi lay sargal ci bis bi ndax yaa jiite réew mi di la xamal nag Sénégal sonn nañ ndax yii fi jaar yëpp bi mi laata ñëw daa fekkoon ñu sonn yii ñëw jaarati ci ñi ngi dëgmal nawet bi nit ñi amuñu jiwu nit ñi amuñu engrais nit ñi amuñu matériel nit ñi amuñu dund
su fekkee ne daa nga def social lu baax la de waaye ren ji lañ ko gën a aajo woon nag kon dimbaleel nit ñi yërëmal nit ñi te jàppale leen boo ko defee yàlla dana yërëm yàlla dana dimbale te jàppale la irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama